abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw juróom-ñaari fan ci dul qaada muy weeru diggi tabaski di fukkeeli weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn. juróom-ñaari fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la. bisub gaaw bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy tere ak wàccandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar, yàlla na nga nu jéggal sunu ëppal ci sunuy mbir, yàlla na nga dëggal sunuy ndëggu, yàlla na nga nu dimbali ci nit ñi di way weddi. rabbana axfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa thabit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. rabbana axfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa thabit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alquran ne seen yónnente ba ne leen ñoom waa bani israil yàlla yónnee na leen taaluuta mu nekk seen buur. ñu ne ko naka lay mën a nekkee sunu buur te nun noo ko gën a yeyoo nguur gi te moom amul alal ju bari. mu ne leen yàlla moo ko tànn ci seen kaw, dolli ko kàttan ci xam-xam ak ci yaramam. yàlla mooy jox nguuram ku ko soob. yàlla ku yaatu la te ku xam la. suratul baqara aaya 242. wa qaala lahum nabiyuhum inna allaha qad ba'atha lakum taaluuta malika qaaluu annaa yakuunu lahu almulku alayna wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min almaal qaala inna allaha astafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fil ilmi wal jism wallaahu yu'tii mulkahu man yashaa wallaahu waasi'un aliim. sadaqallaahu al-aziim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na misaalum jullit mi ngi mel ne misaalum yambu. yambu du lekk lu dul lu teey tey du génnee lu dul lu teey. xadis bi ibnu xabbaan nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam masalul mumini masalul naxla laa taakulu illa tayiba wala tadacu ila tayiba. rawaahu ibnu xibbaan. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h33, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. tisbaar 13h32, benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. takkusaan 16h32, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. timis 19h24, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. gee 20h35, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h48, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. di so 19h20, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.